yow bébé yow mais da ngaa dem rek toog. chéri nag danga maa namoon rek mais yàgguma ñett fan rek laa def di. ñett fan dafa bari yoo xam nga ni kër gi ma rek maa fi nekk maa doon toggal sama bopp yi defal lépp sama bopp. waa léegi ñëw naa jeex na maa ngi nii sa wet kay lay waxati. loolu moo baax xam nga xale yi bu demee vacances kenn ñëw ci kër gi yaa war na sama wet di ma toppatoo. dëgg la. eh bien man damaa bëggoon sax nga ñëw ba am lu ma la wax ci kër gi pour nga moytu koñ bi. mbaa jàmm. fii jàmm amatu fi. agressé bu metti moom ci koñ bi. agressé. loolu kañ la. barki dem la ma sama benn xarit seet si ñëw fii waxtaan ma ne daw def opération tabaski dem ci guddi gi ñu agressé ko nangu ci moom 13 millions. 13 millions loolu ëpp na de mbaa gaañ ñu ko. xaw nan koo rey nga ne ma gaañ ñu ko. ah loolu ñaaw na de waaye lii duñ ci jóg nag. moo tax yow ma bëgg booy demati timis bu xasee ba jot bul génnati kër gi loo jënd ko bëccëg mu gën a wóor. man kay banaa génn bi. maaleykum salaam fils. ci loo nekk. yaa ngi ci jàmm. yaa ngi ci jàmm tata. ça va. yaa ngi ci jàmm. ci loo nekk. maa ngi sant bu baax. mais man soxla woon naa la. ah maa jàmm. jàmm ak salaam. jëlal fee baax rek ñu toog. ah papa mbaa jàmm la. jàmm ak salaam. oui. sama benn waay bi fi ñoon fan yee nii mu seet si ma fi doon agressé. nangu ci moom 13 millions. 13 millions fii ci koñ. ci koñ bi laa am ma xool ni yow sama fils nga ci kër gi nga bokk c'est la même famille te da ngay liggéey di guddee tër si ma ne woon naa la ko wax pour nga defaale attention xam heure bi ngay ñëw léegi ñu moytuwaale. ah loolu doy na waar de koñ bi nag wóoratul de ndax man bërki démb bi may xëy rek maa ngi taxaw fii dégg ñuy wax affaire agression fii ci koñ bi ñàkk na sécurité trop te agression nag moom ndaw moo koy def ndaw lu toll ci digg dooleem moo koy def mag mu dooleem wàññeeku du agressé kon nag ñun ndaw ñi nekk ci koñ bi ñoo ci mën a jóg saytu koñ bi yokk seen kaaraange yéen ñi suñuy kilifa am na xale yu may romb fii ci buntu boutique bi ñuy ataaya dinaa waxtaan ak ñoom ñu baax lañu ñu yokk ci koñ bi ay làmp di toog fii di saytu koñ bi bu ko jaree sax dinaa jël sama xaalis jox leen ñu jënd meew jënd ataaya man nii seen biir laay toog su ko defee ñu yokk sécurité koñ bi tabaski gaa ngi nii di ñëw ba pare te koñ bi amul sécurité loolu mbaa wóor na incha allah rabbi danaa ci bàyyi xel bu baax a baax. incha allah dinaa waxtaan ak moom mais doy na waa trop. baax na waa kon maa ngi àgg dëkk ba. baax na waa ci kanam. baax na jërëjëf waaw. ok merci. waaw baax na. baax na waaw. Diaz kii wóolu nga ko. mënoo bàyyi loolu. kii wóolu nga ko. Diaz kii mi ngi dëkk ci kër gi 4 mois. gisoo ko fi seet amul xarit amul àndandoo xamoo lu muy liggéey kii jotul na nga xool ay mbiram danga yor ay doom yu ndaw si kër gi de. man kii wóoloo ma ko de. waaye booy bi fu may jullee fajar moo ngi sama ginnaaw. Diaz kii barki démb waxuma la dara fii laa taxaw ci balcon bi. tiim ko mu yoot ba pare te li mu soloon solaatu ko kii ay affaire wóorul man de doyuma man. gis nga booy bi day liggéey bu wàccee guddee wàcc bu ko defee bu ñëw day yoot bëggul déranger kenn booy bu cool la. su ma la waxee rek nga teg si baat kilifa ci biir këram day bàyyi xel kii di nga gis li ma la wax doyuma man nag maa ngi dem si biir. baax na yaa ngi dem jaaral foofu nga mel ma xari ngooñ. ngeen a bëgg di sikkal nit quoi loolu baaxul wala loolu. da ngaa war a dal jàmm man su ma nee la dinaa la jox sa xaalis nga war maa gëm sama conteneur yi ma dugal moo génnagul te li ma ci dugal si xaalis dafa bari dinaa la jox sa xaalis man soxloolu ma kenn dara ndax xaalis moom bari la naa ko lool. waaw ça va soxna si yaa ngi si jàmm lu bees. ça va. yow gañe nga ma de. Lamzo kon xamoo ma. Amina laa tudd si koñ bi laa dëkk. waaw man lan moo tax ba xam ma la. ni ma la déggee ngay wàccee koñ bi. yëgoo loolu yow. ne c'est que nag bi ma jógee Burundi ba léegi dama génnagul parce que koñ bi li ñuy dund ak man li may dund xam nga ne bokkul. yaa ngi wàccee koñ. sérieux. sérieux. ah bon. maa la wax lii. booy waxoon nañ ma ko de. loolu moo am. mais nga ne Amina nga tudd ah. Amina laa tudd waaw. mais tur wuyu na borom ah. waaw mais Amina man li may réccu mooy lu tax teelu ma laa xam quand même. mais affaire yow fan nga dëkk fii nii exact. aywa pourtant sori ma. premier kër deuxième kër rek. tout droit bi nii. waaw yow Amina yow faaw ñu war a mën a def man ak yow.
incha xam allah nga dara. man dama la bëgg. sérieux. dama la bëgg ba su ma la gisee damay tiit. déedéet kay. ni ngay solo. ni nga waxee dina say air man la bëgg. mais yow xala léegi faaw ñu continuer da nga may dugalal sa numéro de téléphone. après ñu conclure quoi. incha allah. am dugal ko fii de di nga ma woo. loo woo de ni muy solo ni muy doxee ni muy waxee gàtt yoru ko. avance sama doom la dafa wér maa ko jur. ngeen góor torop. genre paay ñun may def ak caayaam. dama yow après danañ déggoo ah. sa taat bu sew. yow père lan mooy sa problème lan moo tax mënoo maa may jàmm yow man ak yow rek a nekk ci kër gi dafa war a mën a neex mais yow foofu fekk di ma jéem a humilier quoi pourquoi. kër gu du neex ndax indi woo dërëm. li ma dërëm loolu nga foog yow. jam xam nga ne yow jaaxam ma ne boo toppee xale yi borom taati sew yi. taati sew yow père xam nga ne yow da ngaa nekk jekk si nekk nit sa yëre yu diis yi en tant que papa yi Lamzo yow yaa tax kër gi tàng yow xoolal lii. man ngay dóor. yow père dootoo dóor. sax ko ci koñ bi rek jaaxal na te bu subaa da nga wuy sa baay. man ngay dóor bu la di géem a jóge ku fa dóor dañ la yow jàppal na sa plainte day ñëw yow. yow dootoo ma dóor yow. di kër gi doo ci dugg yow. waaw mais Kumbis. oui. mais yow naka mu. ça va pourtant man sa gàlle laa jëmoon nii. ay yow kay bu ma wax dara boo ñëwee suñ kër doon nangoo toog. non en fait essaye ma comprendre xam nga bi ma jógee Burundi yàggul te boobu ba léegi demal dikk beeg yóbbante mais yow xam nga ne yow laa war ba guddi jot ma naan ndox tëdd. yaa ko wax de. maa la wax lii. dafa leer ak nii nga def nii sax. waxal waay bañ nga mer. kenn du yow. bon en fait. dama la soxla moo tax sax mu bëggoon a jaar sa gàlle. mais ndagam gis naa la fi war naa la ko mën a expliquer. d'accord en fait xam nga man maay tuur nit ñi lëndëm naan leen Burundi laa yor naa lii te man xam nga ne yow man a yow amuñu na boo danoo yàgg. yoruma ñaari salaamaaleykum puso yoruma ko. même yëre yi ma yoroon sax sol naa yëpp te maa ngi doon xàññu naan lu ma sol duma ko sala léegi matale naa yoruma dërëm. déedéet kay. léegi lenn laa bëgg. xam nga kii nii Père Diaz. Père Diaz waaw. léegi dama bëggoon Père Diaz tabaski baa ngi ñëw dama la ko bëgg a mbaraan loo. mbaraan. waaw. ok. da nga am loo ci ragal. déedéet. moom laa bëgg xam nga tabaski baa ngi ñëw te yow faaw nga am noo def. en tant que booy Lamzo da ngaa war a baax. waaw man tamit ma am nu ma def ci tabaski gi. léegi damaa bëgg nga mbaraanal ma ko. paa bi dafa bëgg jigéen ba yàqu. mbaraan ko nga lekk xaalisam. yaa ngi comprendre loolu daal la mission boobu daal laa la bëgg a doxloo quoi nga doxal ma ko. na nga fexe ne lu mu la mënti jox xam naa la nga dóor si jaasi. yow bàyyi sa yooyu noonu ngay wax moom daal fekkente ne du am benn problème coolul mën naa ko gérer. non du am benn jafe-jafe yow da lan man su ma amutoon lu si wóor du ma la père damaa dem ba ceetu ko xam kii ban façon nit dafa bëgg jigéen te yow xam naa ne ak nii nga moolee nii du la muñ dégg nga. amul problème xam nga man xam naa da ngaa yàgg waaye après xam naa dinaan déggoo si. waaw d'accord. dégg nga ok. ok.